abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata juróom-ñaari fan ci Sha'ban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bisub talaata bi li ñu ciy teetale ak wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanuk bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyi koo fi yow yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne ña nga xam ne dañuy nëbbu lañu wàccee ci ak leeral akuk njub ginnaaw ba ñu ko bëralee nit ñi ca téere ba ñooña yàlla dana leen rëbb rëbbkat ya dana leen rëbb. suratul baqara aaya téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeent. inna alladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen nekkee ñett bu ñaar ña di déyante bàyyi ko ñetteel ka. xadiis bi Buxaari nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida kaanu salaasa fala yatanaaja isnaani duna saalis rawahul Buxaari. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett tisbaar 13h46 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h46 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn timis 19h06 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili gee 20h17 juróom ñett waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett di so 19h02 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaari simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.